Jika ada mak rek koy ndal fa nak nuy nok andona rek te def kriñ ciosan séré ne menen 24 média toujours rek kam esit ka koy na gila sax dal fa simin koy andona den baru maga na panala na Brésil mais xirwa dina paxa pax Brésil rek koy xana yi fa kan den do xana te def ngenar ñing dal fo kontaan na den ziaré anto simnan dal fo xiro xa doomu ndem seenu fay mo xaga me ziaré ana paxa pax rek to jigan te no dayo mak dal fo baatu sur koy dal fo me ala rek ma garefu Canada ma koy xam ci ala rek ten defu Georgette Kama fa ne ten fu Fatima Lepi xiro ma dina paxa pax sel garo do flor ne dam ma gor la yo may do fa dam mo ja kam so una fi ala yenda yo mona gatalo na ma de la sel sidi bu yayo na wali jayo wali day ko acca dal fo xol keroog xane ten defu Odet Diatta wax kam lay kané kasumay kep dal fu bafit maga keroog ma rek ma ané ma gare fu Europe sama bi xam fi tout droit rek ma gana Rouen dal fo simna xa ané ten defu Mama Doga Cham Mama Doga Cham koy xam dal fo xiru la petite Sali acata sala la ne rek koy Sali nam fi ma waxane jama pax
da koy wécc ki ma ne te ndefu Mami Njuk Thiam dal fo xerwe na paxa pax xero koy mon name Cheikh Charles Thiam aca la ne rek ko res may ziaré ak do béga merci beaucoup yoro gu ten de koy fa xande ten defu Jaga Sosé groupe Alliance du Bawol Joël Mboksa oyal nekk pure kama joti duxelna amat ñoom kanandam fugel waro am dal fa jotit koy rek fa xande ten defu Joël Mboksa aca ta dal fo gi mëna xam koy anone rek den sibé kama kakko xana tax rek comme dal fo ariro ndik dal fo wiri loxo ndotoli aca dal fo basro katin maga rek koy kam diwan fi anne tende fu maga na Canada aca maga kam sobi kare ko anne tende fu Fatima Lupi aca dal fo cionno ten bota may aca la ne Fatima xoti wara fi yalo aca to la nge rek koy adoyo nge batle rek mbatin ma Blanca Fatima rek koy xane yifa candidat na Georgette Kama ainsi que toute la famille Kama me ci anaten bata may aca ndeysanam dal fu ziar xane rek ten defu Fatim La Fayette aca tola ne koy la ndigil ça fait un bail aca ndak ko inwe na jama paxa pax genal ñing fendi oguma ndigo xa xa rek dal fo yegno xa aca yana tende koy fane tende fu le grand Joël Mboksa aca maga koy tetal fo gimana indrik wa none din sime Kama aca bo ata xare koy tetal fo lay ene koy bure Kama aca mla none rek ko sime na Kama xoti aca ndeysaan gën ñi nga dal fa lay amé koy té amna chance aca lay né digi leeru layo ay be ka fi inen dalal ten aca bo taxari xam sabine ma koy na diwan de Brésil ba la né rek bois tardé aca bat sax bok bois noccé aca ku na lay le xoti nga nar ñi
aca andamale ko yalla kimole rek Fatima Lupi xaje bo xana wak tentik aca Fatima bugam ko yoga rek ko becco fejar ka akimalene yam nga xane te defu Joël Mbod Sar ka beran na no bay antuga aji ga ande o ge ba studio de da demene xewta goy na 24 media aji ga ande mu ñap mbaga ata xoxta degi dogum aca anamale koy oxe na feca moom refemi yaam me mo foma inoxim men aca nda koy oxe jasnortu man nene rek ndeysaan aca xaƴa boog ka fecana a Fatima Lupi acha merci beaucoup à Joël Mbod Sar il faut continuer ko yoni grep fa ne tende fu le grand Ousmane acha la ñu ne ko men xewta rek na 24 media acha dal fu lay ko to jot afulim rek simno gu ngorke lay koy dara xewa fu le de kam simno xa rek kam simno rek acha lay rek koy kam yek no xafula to la ñu ne koy garafu le de dara xewa fu le acha to la ñu ne rek koy mbajjo iyon kam kirin acam tal fo garit koy bo mel kamumbur tal fo ziara xane ko ci ndefu mama Issa Sen aca fa kay serif ka kam tafil no xeñde aca nday koy xam bato d'accord bo maga rek na diwan fa Paris ma Corosar aca mama me xirwa nga paxa pax ça c'est ma maman adorée aca xa koy miti bo una paxa pax aca bo ataxari xam lay ne yaay boy yaare jam acha fianga nekum dal faret bon Dakaru Njaay dal fo ma ko yokore Samba Njaay acha bay baj me xirwa nga paxa pax way to la ngi jajeuf acha to jego day makko na yonale yona fa income kirin to san serer ne acha dal fo sima au passage koy jay na ba sen Njaay acha tabe ci ko xane rek te fu le petit Iso Ismaïla me xirwang acha dal fo donten ko xane te fu Daba Njaay acha dal fa xirwa nun koy depuis magana Dakar acha fenga de kom dal fork bo mago me ande te defu CM6 acha dal fo sama ko ngore spake les valeureux enseignants dal la faire den koy un très grand clin d'œil acha sama njani mo jombe ba paxa pax gagandigil lo koromak injegu ngulok ne serer acha bila wala ka ne tende fundut no serer en jegunde acha ka hana jek solo koy mbañon ci hantine rek tan damten bay dik jam ko ci sanne ka ref ka anona rek koy dan wa ngajun na in acha ngena ñing dal di mané na mëna la torop lay wax ka deug tay demandé mes ne menteng ci deug bi acha waye nak té mom dañ na day feñ na
afiangan ko dal fa dakko bo maga rek koy na kumba yalla aca dal fa xirwa ka xane te defu kumba yalla mais ziaré ana ba parto jegnete no dayo mak aca grand bas mais ziaré nga pa way aca to jegna wo dayo mak aca makko en leru ko anne ko jega ñaan fafa ya jarate o dida bar sabbo xam lay ngari ko yon na fa kuma yalla jarate o dida aca xaga mom jega ma gej wona bata 6 Merci beaucoup au grand Oussignol. Acam dal fu profiter atteindre koy desan dal fere bu maga gandigal wa diwan gandigal acam ma koy kay deti rek notre bébé chéri aca ref koy bébé Corosar aca xaga ndisan xan i ñana nena paxa paax aca nga danan de ko xut fo wot fo bal aca la ne rek ñoni ñaawe acam dal fa xot ko ko xaga rek na xoya xam koy jaajëf tak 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 acam dal fa xot kit inet allo allo waaw Koromak wala en direct de 24 média de kontaan de be ñu ko kontaan Koromak da sama roga dok taway allahumma amin da sama yo ko boyegi amin ya rabbal alamin ade kontaan fa bila imoy kontaan yo yo way sino nagar do koy oy rek 24 média way kontaan na wode wallahi kontaan mi mo di kontaan bila mashallah jarajef way aca jege ben problème waxum ciot kan koy waxum xedaay ne ko garna rek faaxa be waxum ciot kan ak manum ci kan o ci am wala sa buta tan kaga jege ben problème dikum detan ko den aca jaajëf aca jaajëfal na baax baax rek ta def koy Basirou Sarr a xoy taxam koy maga diwan fena Dakar acam laya nga Basirou Sarr rek ndeysaan xana yi fakantet maga na diwan na Jatbori aca ito ko nga maga moom jëkkate présenté aca mbar sax bogum lay dine Kumba Yalla aca Kumba Yalla koy ndeysaan pisale na Kaolack pisale na Fatick mbar sax bog na pisale na Dakar aca xaga moom jegate nama ne sas interdit aca xaga mu gënoon a lay Kumba Yalla rek jege benn problème xana feeñ aca bilay wallahi mina layande aca xaga koy refu Kumba Yalla mu lay ne rek koy na batin fa na Zaire aca xaga yal baga sode la ne rek ko jegna o njaxdatan aca bilay wallahi o kontaga ngam rek xana fax aca la mu ne rek koy awaga gen wanunde aca tare fa goro makam gorwe blanga nun ka kenn la koy xam nay nan nun diwan manam na Zaire fa na batin aca ndeysan xaga jega ci trok aca fogane an na koy roga la sa den
ando ke tende fo walu xam-xam aca po ataxa rek koy a xoya nga ina yoon fa income clinique kan i njeg na teno dayo mak aca jaajëfala na paax a paax a fiya ngan rek i ɓaatu continuer yoon fa ando tende fo Amet John aca nek ando ke tende fo Cici Mbalang aduna neke adoya war o mabra mabranta mabra yino toko ne bandongo mrefum jema o wagangera madamil wasa aca kagare fo digilde adna fe ndiki ko ke ka doy warde ale mafra ngor ke mafra yen tokof aca bala kaga xewa koy fado mafrel bok Esan. Acam talo fi tuddu la koy bo magane diwan Tataguine dal fo sobi koy yo ane tede fo Aliou Ndiaye magano bako bof aca arona sar ci alu koy dédicace ane rek tede fo Aliou Ndiaye na diwan faga koy na bako bof dans le Tataguine aca Babacar Sarr me xoyam koy lagi gari feccanam ki ane tede fo Cici Mbalang jami boromo da bëgg dëkk te ñemewul joon di ko dese mooy agressé waa gi ma baña sosonel waa gi ma baña yomtel no xel ga ko marse ka yaa me fa di du ma xane dawna Cheikh Ahmedou Bamba yo hadi rasul beta rem na ko fat adu ana jël billahi wallahi suma jigéen sama waaji mot na waayo mere yëpp na boo fat mbeta fat adum anatu billahi wallahi bu bug na ref me no kino ma xano wenel sosanel asanel me gugi na waageen nu lang ko asamaan waageeran na ino na wadang ajim jim dawira xana de me mo joga mak dare maka aja gogo damay kontaan ci mom bu baax baax rek dal di ko jëli mu nekk nak sama best gaay dal di ko fekk fofu ci diwanu Kandiaju fofu ci diwanu Diaroumé la kaw su ma lay ziaré di kontaan ci yow oui ma tamé kontaan na ci lon rek ñu ngi sant yalla di la naan rek yaangi en direct ci 24 média oui ma ngi direct en 24 média kay aja ma am kontante bu baax baax di déggante en tout cas ñi nga xamné ñoo fété fofu ci diwanu Kandiaju donc c'est un grand plaisir ma dégg leen ñoo ngi fi alhamdulillah di sant yalla bu baax man tamé kontaan na ci yow non fi la ëppé oui naka wa fofu mbaa di am jam ñu ngi sant yalla bu baax baax kay loolu mo baax bo nekk ci jam ñu tamé ñoo ngi fi ci jam très bien et fofu naka nawet bi nan la fa démé ci diwanu Kandiaju fofu ci walum Casamance alhamdulillah mo ngi dem bu baax ciép amna oui ciép amna mbokk bi amna dugg bi amna déjà loolu amna solo oui amna kay loolu mo machallah kérok ma ngi sétane sen ben final nek entre je pense bien côté Kanjonku la won je pense bien oui c'était Kanjonku Kandiaju très bien mo ngi non waaw oui dégg c'était Kanjonku contre Kandiaju catégorie senior et avec cadet aussi tout à fait en tout cas c'est a remporté tous les deux trophées ah bon oui Kanjonku a remporté tous les deux trophées ah lolu amna solo oui Kanjonku a remporté tous les deux trophées ah machallah oui man tamé kontaan na en tout cas yow gëna kontaan bu baax baax wa 24 média en tout cas ñu ngi lay jaajeufal ci li nga xamne mo nekk woté bi fi aja nga dul ma gaay yépp aja ban dédicace ngay ñaan ak ñan nga ngay may bonne nuit allez merci beaucoup allez aja koku dogu dan ma woy fofu ci diwanu
Kandiadio encore nekk foofu ca jaaru mais précisément may kontaan ci moom rek di nekk kaw su son may profité waale di nuyu ñi nga xam ne ñoo féete foofu ca diwaanu Kandiadio yëpp may kontaan ci ñoom bu baax a baax di leen remercier rek si ànd bi nga xam ne ànd nañ ko man parce que boo ko defee rek xaña bëggum si nga dina soose la dina mbal kontoon la baake yo rek ci ay ñoom na to ko xé saxane nu nga baaxatu ne ko xé to nek to yaakaare dara no pexe da ho ko ya lo ke wase aden o ten na ñoo na aden to de indi ko ci ke o jiri iki ko rek sangane ne ndax rogo yàlla fi mag yow ñëwi na indi ko way fo gene kay xeena na saxle Sénégal ko ya samba halal papa yawa ka taxi mo randere kay xeena na saxle Sénégal ko ya samba halal papa yawa ka taxi aca indal fongoti ko xane telefu Pierre Sarr dëgg mën a indi koy saxle Sénégal aca saxle Sénégal koy kam lay ka andona me itolox na adoya war kay xeena na saxle Sénégal ko ya samba halal papa yawa ka taxi mo randere kay xeena na saxle Sénégal ko ya samba halal papa yawa ka taxi mo randere toro yo de tipe ñota ya go toro ko yal na joha de peda mar na ñota kay xeena na saxle Sénégal ko ya samba halal papa yawa ka taxi mo randere di xarta ono qalama no pefe ya go toro no kiran na jere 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 kay xeena na saxle Sénégal ko ya samba halal papa yawa ka taxi mo randere etione ba atul ñota fore to samane to kere to toro na ñona kay xeena na saxle Sénégal ko ya samba halal papa yawa ka taxi mo randere etione ba atul ñota fore to samane to kere to toro na ñona kay xeena na saxle Sénégal ko ya samba halal papa yawa ka taxi mo randere imbo kuya imbo ga wap to bogaro ya go to wena ñowa to plante wo abi adamayo kay xeena na saxle Sénégal ko ya samba halal papa yawa ka taxi mo randere ukino bal na adna halal papa yawa ka fayuma aca dal fo profité ten rek koy ɓaata dagox bo maaga koy na Jat Mori aca dal fo xirwa koy fog Jat Mori fo bo damay aca dal fo profité no kuma yàlla rek dal fo rokit maaga aca dal fo ret koy siyaare xa ando naye rek ten refu Fap Tew May mën a jóg aca dal fo xiro xa paax koy ando naye ten refu Fap Tew May nda koy wecc ki ma xa ando naye ten refu Mege Diouf aca dal fo ziyaare koy a Grand Mode ukino bal na adna halal papa yawa ka fayuma kana munya yifi aca xirwa ma Mami Sarr o xaaga koy wecc ke muk i njega a ɗak aca dal fo xiro koy xa ando naye rek ten refu Yasiga aca nda wecc kim koy xa ando naye ten refu Diene aca dal fo xiro koy xa ando naye ten refu Ba Cheikh Mbacke fop fa Baslum
aca ndawe cim ka Cœur de Lion Adama Ndiaye xirwaxom dal fa xirox ko xa ande ten defu ya Ndeye Diouf aca a fi'angaan ko i ndar fo ndet bo kama jegemale ɗeeti ko xa andoona yee ten refu Ndig Sene aca Bodian Sarr Darfale amee koy big dédicace à toute la population de Diatmouri aca laya Bodian Sarr koy waa Diatmouri aka mbaag keke ga a xen lene na yo'nooxa a lang aca ndar fo ɗeti ko xani ten refu Nicolas Ngor Sarr
aca kaga refu ndigil koy calay ko tew mari mena dolwa aca bo tax rek koy xam jajeufal paxa paxa rew dolwa ma koy ne diwan fanana jat muri aca to kontana na paxa pax aca to dal bu xir wa jegla ko ya bax aca fi ngande kum dal fred do maga keur ma sar kam ti on peul aca so ma ko ya penda sen aca dal fo ci anaten batamay jangan ke batu yang dikrek fa ne tinde fu jabya ndong dal fu tolo ma goy ma ne tinde fu tiwon beul aca mi la ci ma xane rek tinde fu mam fat job da ke ci ma xane tinde fu pa abdou de wax goy gouvernement om ka yeen desan aha mad ma go bon dikrek aca dafa sin koy ngor ke ngeen na jat murita def magal na diwaat fene diwan pel
Adja Rose Ndiaye egsi Adja Rose la fleur Moussa délégation yi nee nañu gërëm nañ la waay aca yona rek koy fa te defu Marcel Diaby Andong ndakox bu mag koy mi ane te defu yëmbal sen tal fu jafe ane te defu roqi daba set aca ma daal di ziar ki nga xam ne kooku sama best frère aca kooku nag di Mister Sey foofu ci diwaanu Sandiara aca muy kontaan ci moom bu baax a baax rek daal di nga fekk foofu ci diwaanu Sandiara aca di ziare ñu fedde foofu rawatina nag ki nga xam ne ko koy bébé ami bébé Fatou aca bébé Fatou maa ngi koy kontaane bu baax a baax aca waaye tamit duma fàtte sama chérie de kooku mooy Amina madame Sey aca madame Sey maa ngi lay ziare bu baax a baax aca dal fa jël fa ane te fu Babacar Sarr aca taddal fa jaayo xaa koy Babacar yow doo dem un grand merci koy xam ne rek te ne fu Ousseynou Faye Mama Toga ngi noonu de kooku dafa doy waar Ousseynou Mama Toga rek aja ganar yi nga am demande d'explication gënal ñi ngi am nga demande d'explication lu tax nga bàyyi ki nga xam ne moom mooy Ousseynou Faye
ndeysaan aca yonaten rek fa Marcel Diaby yandong aca big dédicace ko xam ne rek ten defu Bisab Diagne aca dal ci ana xana rek ten defu tem ko adal fu ni el mbayang fo xati kay fo aca ma ko xarna rek bo ja sare fu maga de
aca daaj ke big dédicace rek xamne te nefu Marie Sarr fu Maurice Sène depuis Mbour Séréer aca Marie Sarr xotim ci ngoten da koy ci ba xamne te nefu Maurice Sène depuis mena koy no Mbour Séréer aca dafa ndet ba ma koy na diwan fi ànd rek te ndefu Malicounda sa big ma koy notre doyen Doudou Ndiaye aca to laane rek koy big dédicace doyen da ngay mi ka rek dal fu bato ndet continue wax aca dal o ref maga rek mi ànd te ndefu diwanu Malicounda ci at koy xane rek te ndefu doyen Doudou Ndiaye aca na koy ndesam dal fu xiro xane te ndefu Lamine Faye aca monsieur le chef du village de Tataguine aca lay na rek yàlla saate in wi ngir wa nga paxa pax ngir wa koy toute la population de Tataguine aca ci kaw daya mak koy na yona len yona fa in kam kirin Ani meno revona nami amosa siulise do walambe adoya amoyenga doya amnyar adoya amote wadoya amoyo aca lay ko big dédicace rek a Lamine Faye yàlla saate maga koy na Tataguine aca nda koy mbéj ke toute la famille Faye depuis Tataguine aca lay fo na nek yare jam ngor pax ke mene aca loolu de bu la neexee nga wax ko déggal aca laa ne rek po ndik nu wekam kirin cosaan séeréer de aja bokkee musique le daadu fela juluq rek nda koy nuun we ma daana kirin séeréer na bo ndik application du boko jeli ne fiyo na borok na reilen mi te jomlana aca sama waji application boobu de ko partager waay aca kaga koy aju fa certe ale kam bugong bo sedong aca fa nga kom dal forok ma koy diwan nu mbalam son aca dal fa xirwa dena paxa pax koy aca dal fo bafit ma koy rob bafta nga maga rek kam ro kam ne kaga refu Njaajay Fatick aca la ne koy big dédicace aca dal fo xirwa dena paxa pax amosa siulise do walambe tesa adoya amoyenga doya amnyar adoya amote wadoya amoyo aca jak bo ko res xoti fekk doyan kaga fop kaga bum jege xicir are danga jogo yi sadanu maso are danga ganyu fidel sadanu maso are danga dok Quran sadanu maroko tesa oh marima ondo gomem mandeisa ahaja yayo ahaja fabu déggal ahaja ngarit hajungen tondo kumo oh marima aca dal fo suratin koy ret bo maga rek na diwanu Ngoj aca dal xirox ko rek ko res Ndene Ndiaye xiru na paxa pax dal fo nom joxit ko bo mena andona rek te ndefu Tataguine dal fo xirox ko xamne te ndefu Awa Sarr la ne koy big dédicace aca codana Awa Sarr fa ne koy te ndefu Doro Sarr aca dawe cim koy xamne te ndefu Khady Sarr aca ay daña yaa ngi ci biir de aca dal fa jaajëfale dina paxa pax ma koy na panale na Tataguine Escale dégg aca dégg am jik galas degin mag du velonga te no
acam dal faret ba maga hinde ko dal fa d'accord mi ande tende fu diwanu ngoj koy matan ya xirwana baxa bax nda koy au passage ko dal fa xirwa madame Ndiaye mari mama badu ko rene o rene mi jakun mi tanum jilin kam deno o du fangane hano du kam o hem buguma o hem tanuma o du fangane hano du kam o hem buguma deref na enlemi o du fangane hano du kam o hem buguma o hem tanuma o du fangane hano du kam o hem buguma deref na enlemi o du fangane hano du kam umna jala o yif saref na ni ma andata mere fuma o yirma ngam dal hana felama mari mama bubu diwar bilay walay ngom teranga seri na finyay ye ik seri asino bubu diwar dal bilay walay badu ko hane o hane mi jagun mi jilin tanim kam deno du pangane hanu du acha merci beaucoup xana ge tene fu Ahmed John dayon il faut in koy rek ne ki m'appelle lene afia ndu idet ko lakas taref koy Blaise Modouti banu ngoy ngor ka tige yunker akel no yonta nangi mananun pelane Sini ganye gaya wakele anangi mananu nuchosane akele sin haita boto kakili akele laya panalaya nanu nuchosane Tayona tende koy fa Blaise Modouti profito tende dal fa xerox ko xane tende fu Marcel Sen depuis maga koy no lycée ne andone tende fu lycée Sali anangi manano no chozambe belu ken gije bambe andune oleng wakile sumbele akenya kubuga denzo oleng wakile yesu kurfele akenya kumalongzo fanananga pelhe nyubai gatelu tahatabut khana tagido famoso chirambelo jalwa fansikam gimana zelbe jurno fanananga pelhe nyubai gatelu tahatabut khana tagido famoso chirambelo jalwa fansikam gimana nani
Fansika bis biram fay tambanyo mwagi molima konun ndayo aga mogi mananu ndax nu yego day popel na peñoni Fansika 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 ndax nu yego day popel na peñoni mesimna Fansika yego ma jambar dene zakawlo kumadida kariona Fansike na kelsi kariona Fansike beles moto kariona boges fokari Acham dafa profiter den de koy fia big dédicace à El Hadj Seck acha ko duñ ko faté El Hadj grand El Hadj do tuwe mar kariona rogare fokaina yoko njalo fok serer beles moto tim ko turu pakel bisine wasim na non waaw git maroko ya rek koy ko wajur ke utna xeña ke Fansike ko ñaan le fa fayay den imanta jamaadu jamare bi jamaro kane acha kaga refu ndigil way den imanta jamaadu jamare bi jamaro kane Allahumma amin wa la energi asam jama adu jama falak jamaro kander wa gore way ma ko acca do rew sam jamare fa der in imbo kator in bogo artiste ke pirke jajangin we fa falwe ho we fo gayna ko fop i def na jam ko kili acha merci beaucoup xane ndef na sereer so mbaro laya sereer kayo fat i njang ka sereero ino ndef na sereer so ngajin la a paafal kayenda in we toñayo ino num na sereer so mbaro laya sereer koy fat i laya sereero sose wala wala ya sose in the buzere so ngajin la papa ka ona in we to na be na sere kai baro ya sere so ya sere kumba se bende ya yo ya karajum ko mi interest rek acha la ñu rek mi ne xewtane na 24 média nee na ma yëf yi neex na ma yàlla baal ci aka jurox de kores ya fela ajulox indal fa baatu niti koyo koro makam gore wala gas Achandal fa yeen ko fi xamne te fouf le feu Diatta Senghor
aca yo foten bok teref Jarta Senghor dal faro kam ñaaxar koy ziaré wa yengale ñaaxar dal fo xirox ko xade te ndefu bay di Senghor dal farat koy bo magare ko sangay dal fo sob mago o kores koy doko aca Mamadou Sen me xirwa nga paxa pax aca ndawi ci mu ko yande bes Aïssatou Sen Esa. Aca Mbaye Faye maa ngi koy ziare bu baax a baax kontaan na te na paax waay aca laa ne jaajëf Kores Fancy
mama tu sañ doom yaay o koro yal jigéen kor jamba fansika me doom yaay kengen nan sahle tokbol dem xoya imbe tandor cosaan fansika acam dal fa yonaten rek koy faxane ten defu koy Corneille Abdou Sagne mi jidma mi fansika mi sahla aca kaga wala inde ale koy koro yal jigéen moom de fation imbe tandor cosaan bilay bu dajem la waag fansika aca xa koy refna Fallou Sène rek oxaga wagano wecc oxaga koy xal i mbeta ndoxan mo i ndef no me Fallou Sène saba Diouf fa sene kan bugam fansika o sereer a wara dam cosaan me Fallou Sène gariño cosaan kor xade Rio nam bundet ka Fallou Sène jambar Mega Rio nam bundet ka Samba Diouf jambar Mega Rio nam bundet ka Seni Diouf jambar Mite wechki mama tu sajit jambar Eyon van der Len na DJ Mosel fay jambar Minna datngor ke taherango es jambar acam dal fa profité rek koy jaajëfal mon ami mon frère oxa ke refu Pablo Gaydel aca Pablo ngay ziar nga baax a baax to laa ngeen rek big respect bato yon rek koy faxane te ndefu Jabel Mbod Sarr aca yaag de kama wa koy a mbiya affaire ale koy kama wa dal fo mbar fañik aca nuun ke po a taxari xan no jog njoko njal fexa ndek koy xam dal fa ret ba maag koy no banala na Canada aca dal fa koy soma ando naye te ndefu Fatima Lupi aca dal fi ci ando ten batamay leyne xoti wo refo yalo aca lalo ne koy oxaga rek no kama e fogga aca bo a tax rek koy mi jego dayo maak no ten aca kontaan na ten a paax a paax yaa ke ɓeec rek xane ten ndefu Georgette Kama aca xa koy na ref ka ma sœur adorée aca nda ke ɓeec kim xane ten ndefu Jo Kama aca dam ci anoxin toute la famille Kama
dal ma koy diwan Jatmuri dal ma koy Thomas S papi aja papi wéj ki rok mukk ala ko tax rek koy xam xeru na baax aja rek koy papi koy xaga okoro kam gore aja papi ko blede wéj ki rok Thomas ki rok wéj ko des dal fa sabi ma koy na diwan Jatmuri rek dal fa jaajeufal na baax aca jegno dayo mag nu ten koy yang ka refa koor kam gore Khadim sen koy Jatmuri me ziara na pax lay ne koy me contane la wal sabi ma koy neme anon rek te ndefu Fatick ca xima koy toute la famille sen depuis magana Fatick xam dal fu yoro tan de koy dal fu xiro fa ane te ndefu gena koy la nga gëna ko xana yifa kam nit no xana ne rek ten defu Ablay Sar ca dawet ki ma Thomas es koy papi dawet kim ko xana ten defu Ibula ca ndeysanam dal fa xiro koy mon frère Abou dal forek go maga rek aca dal forek koy man ne tende fo njebel so makko xane rek tende fu Mr Mané xeru na pax aca dal kim koy mo cousin Dene Ndiaye c'est le directeur xeru on way aca fe nga nekum dal fa ko maga na Jatmuri dal fa xef ko xane rek te defu Dibgo Sen aca Dibgo Sen te te day mak aca te lene rek yare jam ko mak Dibgo Sen day mak na yona li yona fa income kirin ne
ayem kanyum bir makasini ordinateur mo bingo ko reboy sa bando jaywa kamolange ayem kanyum bir makasini ordinateur mo bingo ko reboy sa bando jaywa kamolange ayem kanyum bir makasini ordinateur mo bingo ko reboy sa bando jaywa kamolange ayem kanyum bir makasini ordinateur mo bingo ko reboy sa bando jaywa kamolange aca fewa dëkk del fo dit ko xam ne ci ndefu Amet John andi meno revono nami kambu kambu sedo mediri num obu diwan andi meno revono nami amosa siwlise do alambe adoya amoyenga doya amnyal adoya amote wadoya amoyono oh marima orevo halis orevo ornemi orevo burus refu galam nemi ora hanam kena bela fobo oh marima yada kusugur ya madakalle ya sama bade ya sama aljana ya jengi tigena safu chike biyo oh marima rokan heilet pita par metas application du foko jeki ne fiyo na borok na heilet mi aca ñu ànd ki nga xam ne moom mooy Amet John aca jaajëfal na pax a pax aca dal fa ci ànd ko xam ne koy ko bugg kinto buggi na fa caaxaan aca ña bugg koy ka def ka ànd ne aca Amet bàcc layum nan bati lay ali kam bugong posedo andi meno revono nami ndeysaan dégg posedo mediri num obu diwan andi meno revono nami dégg amosa siwlise do alambe ndeysaan adoya amoyenga doya amnyal adoya amote wadoya amoyono oh marima are danga jogo isadano maso are danga nganyu fidel sadano maso are danga ndok Quran sadano maroko oh marima ondo gongem mandeisa ahaja yayo ahaja fab Halo tayo aca Souleymane dalu ziare na pax a pax oh marima aca Souleymane xoti ki malene yam ga andamale mo aji ga fi ona xello acam ko da te na pax a pax rek te def koy le grand tailleur mag koy na ane rek te na fo njebel aca xaga moom petit frère wecc kinum aca ba tax rek koy xam ko ndano te na pax a pax ohem buguma ohem tanuma ndeysaan odu pangane hano dukam dégg ohem buguma ref na helemi aca odu pangane hano dukam ohem buguma aca nawet kim koy ko so ane rek te defu Aliou Badou Senghor tanuma aca Badou me ziare nga pax a pax ko to kontaan na wo aca lenge rek mu ñu rek ko res ndiki rek aca ndiki rek koy indi taxaan na moom kay cot kan xañ leen ba damot dégg
dal boy onalanga sona dal me ko sona ayalanga umde tanga jerke mi sax de ka jufa ayenganga ore ma do mari mama badu ko rene o rene mi jakun aca mene rek ko indey ka fa nun bo jaf la kas da rek ko bam retare xam dal fo gid ba non a paxa pax aca to santa anun ken an rek na yona len yon an fa in mene kam kirin ciosan serer aca indal fu ngar koy rek ñew dana ke anone ten defu ciosan serer aca gid ba ko yon rek yon afa in kam émission ne aca we anay de sanan dal fa ngoy men koy aca ite ganon no dayo mak aca kadana rek ko yasam roga xefa bat aca roga ci anon jam aca kadana rek ko yasam jama adu jama falak jama ro karne aca lay rek koy mbanu injastor rafa non rek mbaxa sen o ñew tan ki anoy tan fu ciosan serer ka jega ten dayo mak aca yam koy umbuge ten lakas jela ngeen ñewin rek anoy tan fu cerer ne aca kaka taxo koy injastor rafa non aca bo tax rek ko xat imbasto xanun xa pa xa bax aca ko anone rek ndam ye ka mota dar o aca ndam ye rek koy refen leng koy lu delo do fa anone ten jas on fon la ya fanun aca do fa koy refe o leng lu dul mi aca nu ko anona yo koy ndisan ajak rek ka fela nun ndam ye koy refe na mi na rogo yalo dege mari mama aca xedana nun jam rek to la nu ne bo fet ndax rok fa jam ngom teranga seri na fi ñay je ik seri asino diwan dal bilay walay ba do ko xane o hene mi jagun mi jilin tanim kam deno o du xangane hanu